li ma jaaxal mooy réew mi li ñuy mën a jàmbatu yépp bu fo jotee kenn du ñàkk lum patee. weeru décembre ak léegi musiba yi ci xew yépp gis naa ko te xam ngeen ne manuma cee ñàkk a wax. fu mu ne nii ba février jeex dara neexut seen xel yi lu dul pati bu pom yi jeexee nag seen problème yi àdduna yépp ngeen xenati ko Adama Barrow ba beneen décembre. artistes yi am ful la xat bu jot fii la ñuy lekkee ci xaalis tey rek maa ngi dajeek ay paccax ñu ngi waajal Youssou Ndour at bii moom Youssou bi du yomba kenn ki ne ma Papa Njalah ay hope di nga dem parce que Youssou moom léegi mag yaa ko dee feesal. ma ne ko loolu xanaa sa kalaasu baay gi la moom mi la yar si fo. réew mi jamono ji foog nit ki summi tubéyam ci nga mën a xam ndax góor la am jigéen. caga ji ne bitim réew ak ponkalu góor jigéen yi yépp dagg nañ ticket ñëw pour laalante si. waaw loolu moom jarul di rafetal. lëkkaloo kese tax ngeen fii ñëw gune yi ngeen ni nax waaye du man. gars yi naan décembre moom mënuma di ñàkk a ñëw paa bee meer bi dañ ma dee na ma torop du benn dëgg. caga ji nga waxtaan ak Facebook pare lëkkaloog moom moo gën a tax nga ñëw. yéen yëfi caga rek xanaa bu ngeen fi ñëwee te laaloo leen fa leen ni wàññi dara. te gune jigéen yi moodu rek lañ gëm. ñii naan at bii moom semestre yi bari nañ de. lan mooy semestre. kële naan man moom my man is coming January. caga joo xam ne bu ñëwee ëmbal la dellu siisu fa yow nga des fi di torox. xam nga lii a tax may wax ndax buñ leen biiralee man ngeen ni sonnalati. ndey jaay sol daal la ñëw naan ma Imam Njalah suma yaasin mi de laa bëggoon ku ko watal suba yëglewuñ ko sax nag. nu ngeen koy yëgle bu feral jotee ñu xenooti doomi haram ji hëndi yu mel ni a tax bu may wax di mer ngeen fo ne maa naqadi deret. réew mi benn cër joxuñ ma ko te bu ma waxee ngeen mer. yéen caga yi nag ma leen di fàttali ne feebaru sida fi mu neexoon ma nga fa ba léegi. ku ngeen dajee tëdd ak moom xamoo ndax yow yaa ngi feebar parce que xalaatoo dem hôpital. ki nga ko séqat xamoo fan ak fan la tëdd yow daal semestre la rek wala fa yor xaalis wala mu siiw. sab manki fu mu war a toll ba nga war a dajeeg nit benn bés tëdd ak moom bés boobu ba di màcc ay awraam. fukki minute wala ñaar fukki minute nga jëlee ci musiba. moo tax ndaw ñi bari ñu xam xet bu bon ñi seen gémmiñ yaa ngi yàqu ñële seen taat yi fu ñu toll ñu ngi xesenu. parce que ñeexu nit ñu salte yi nga dajale sa yaram bi moo lay def ay. gis nga sexe dafa xóot duhut ñaari yaram yu jotee kese seen ruuxu yi fa ciy bokk. li a tax yéen ñu bari mënu leen a wér ay dammit ci sa ruuxu nga bàyyi ci ñi nga tëddat yépp. ku la yàlla boole du la doy ci matadi rek ngay dëkk. lëkkaloo ku ko xam dëgg bu gëmut yàlla sax du doon lu muy caaxaani. guys xam naa suma break bi gudda na de but I'm back weekly at bii moom funny I'll probably post like every 2 days. gannaaw ëllëg la ma post ëllëg oo gannaaw ëllëg